لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala maulana muhammadul hadi ila siratil mustaqim wa ala ahli beytihi tayyibin at-tahirin wa ashaabihi almuntajabin almayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki jullit ñi fu waaye mën a nekk ci àdduna sang yu góor ak sang yu jigéen ñi macha allah ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziara di leen ñaanal jàmm ak tawféex waaye di sàkku ci ñaan bu baax a baax di nuyu di ziar bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw di ñaan yàlla jëlee leen fi yóbbuwaat leen seeni njaboot naka noonu ñu feebar rawat nañu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér bañ mën a delluwaat seen activité ñu génn àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaare leen aljana oyofal tuut seen kaw dëkkale leen ak nabiyiina yi ak siddiqiina yi ak shuhadaa yi ak saalihiina yi bi xaqi muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. di am mbégte ak kontaante bu baax a baax nar a dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Laxdari yu nekkoon ak yéen ci laab waxoon nañ leen farataay njàpp naka noonu waxoon nañ leen sunnaay njàpp naka noonu waxoon nañ leen gënee ni njàpp waxoon nañ leen tamit boo fàttee farata ci farataay njàpp yi noo koy defee naka noonu boo fàttee sunnaay njàpp yi noo koy defee boo fàttee ngëneel wala nga fàtte galaxndiku wala nga fàttee lënt muy tupp lu tooyut moo xam ci farata yi la wala ci sunna yi la naka nga koy defee. tey nag ñu nar a dikk ak yéen si njàpp loolu nga xam ne def nga ko ba pare lan moo koy yàq ba nga xam ne doo mën a julleeti dangay dem jàpp juwaat. moo tax mu ne faslun lii aji teqalee wax la nawaaqidul wudu lii yàq njàpp ahdaasun ay toj la wa asbaabun ak ay sabab. mu ne lu yàq njàpp ñaar yi la ay toj wala ay sabab waaw sabab yi nga xam ne fi la mën a jaaree ba toj. mu war a njëkkee ak yow nag si toj yi lu ko toj yi mu ne fal ahdaasu toj yi albawlu mooy seben muy saw waaw wal xaayitu ak dem joor mooy dem duus waaw waxuma nag jàpp dem si duus ba raxasu génnaat ak yooyu déedéet dem duus ba faj sa aajo boo paree dangaa war a jàpp jowaat balaa ngaa julli. naka noonu war riixu ak ngalawal day yàq julli day yàq njàpp wal majyu ak majyu wal wadyu ak wadyu waaw majyu ak wadyu yooyu dafay génn ginnaaw saw xam naa ne incha allah dina la ko leeralal lan mooy majyu ak lan mooy wadyu ci kanam ba ñu toppee ci kàttanu yàlla. kon ahdaas yaa ngi noonu mu dikk ak yow nag si asbaab yi mooy asbaab yi nga xam ne mooy tax njàpp mën na faa jaaree yàqu waaw kon yooyu yëpp day yàq njàpp muy albawlu wal ghaa'iti gis nga moo tax sa alquran ne aw jaa ahadukum minkum minal ghaa'iti. kon wala asbaabu toji annawmu saqil mooy nelaw yi diis. waaw nelaw yi diis nag moom buñ ko waxee mooy boo nekkoon di nelaw nit mën naa dugg ci kër gi ba génn wala nit dugg ci néeg bi jël lu muy jël ba génn te doo ko yëg kon nelaw yi diis na. nelaw nag ñaari xaaj la am nelaw mën naa diis ba pare gàtt wala mën naa diis ba pare gudd wala mën naa oyof gàtt wala mu oyof ñeenti xaaj wala mën naa oyof gudd wala mu oyof gàtt waaw nelaw bu diisee gàtt njàpp lu yàqu na. bu guddee gàtt bu guddee diis njàpp la yàqu na waaw waaye bu fekkee ne nag dafa oyof ba pare gàtt boobaa boo yeewoo jarul ngay jàppwaat demaat rek nga julli waaw moo xam ne dangaa siwandikoon di nelaw rek luñ ne ku nga ne déet tegal wala foo jëm wala kaay gis nga kon kooku oyof na gàtt na waaye bu fekkee ne dafa oyof ba pare nag gudd bu boobaa sopp nañ
nga jàppaat. kon nelaw ñeenti xaaj la benn mu diis ba pare gudd wala mu diis gàtt boobaa da ngay jàpp boo pare. bu fekkee ne dafa gàtt nag oyof boobaa doo jàpp waaye bu guddee oyof sopp nañ nga jàppaat. kon nelaw ngi noonu. ñaaree muy wal ixmaaw ak xëm wa sukuru ak màndi wal junun ak sadum jine wal xublatu ak fonante wal lamsul marati ak laal jigéen in xasada ndéem jublu na si alladata bànneex. kon nelaw yu diis nit ki bu ko defee bu yeewoo dafay war a dem jàppiwaat. waaw nelaw yu diis moom bu gàttee bu guddee ak bu gàttee yëpp dangaa war a dem nii. waaw waaw kaana nelaw yi dafa gàtt wala nelaw yi dafa gudd wala dafa gàtt maadaama diis na rek jàppwaatal. wal iqmaaw ak xëm nag moom nit ki bu ko defee dafay bu ximmali ko dafay war a dem jàppwaat ndaxte xamul lu génn ci moom. waaw te zawalul aql la day dindi xel moo tax xëm ak wa sukuru wal jununi wa huwa min nawaqidil wudui li annaha istitaarun lil aqli wali shuuri kadalika kan nawmi thaqili bal ablaxa minhu. waaw kon nelaw yi diis foo ko defee wala nga xam fekk jàppoon nga ba pare boo ximali ko da ngay dem jàppu jaar. wal xublatu ak fóonante boo jàppee ba pare fóonante ak jigéen ba pare da ngay jàppuwaat. wal lamsul marati ak laal jigéen nag moom bu fekkee ne da nga see jublu bànneex am ko sa yàqu na bu fekkee ne da nga see jublu bànneex amoo ko sa tamit yàqu na. waaw moo tax mu ne in qadada lazata aw wajadaha fekkee ne da nga ko see jublu am ko sa yàqu na boo ko ci jubluwut tamit boo ko ci amee yàqu na. waaw kañ lay bañ a yàqu bu fekkee ne jubloo ko ci amoo ko ci laal nga jigéen ko waaye jubloo ko ci amoo ko ci boobaa yàquwul waaye boo ko ci jubluwul am ko yàqu na. kon mu ngi noonu. wa matsu zakari ak laal sa zakara bi baatinil kaffi sa biir tenq loxo aw bi baatinil asabia wala sa biir tenq baaraam yi rek la bëgg a wax mooy weex-weex yi rek nit ki bu jàppee ba pare laal loolu jàppam yàqu na. waaw yonent bi wax na ci xaddis ne man massa zakarahu fala yusalli xatta yatawadda nee na ku jàpp laal sa sàkkara nee na bu mu julli bukk feeg jàpp waatul. waaw waaye laal sàkkara nag moom dafa wuuteeg jigéen moom bu jàppee laal sàkkaraam ci kaw laal xawraam ci kaw boobaa njàpp li yàquwut waaye in altafat fa alayha al wudu wa ila fala bu fekkee ne dafa jël loxoom bi lunkal ko ci biir dugal ko ci biir boobaa njàpp la yàqu na waaye bu fekkee ne dugalul ko ci ba ci biir boobaa jarul muy jàpp jaar. kon leer na yonent bi sax wax na ci xadiisu Amr ibn Shuayb mu jëlee ci an abihi mu jëlee ci an jaddihi radiyallahu anhum jamian nee na ayuma rajulun massa farjahu falyatawadda wa ayuma imraatun massat farjaha falyatawadda. waaw waaye imraa bi luñ ci jublu mooy in altafat ndéem jël na loxo bi dugal ko ba ci biir. moo tax mu ne nawaqidul wudu li yàq njàpp ahdaasun ay toj la wa asbaabun ak ay sabab fal ahdaasu toj yi al bawlu mooy saw wal xaa'idu ak dem duus wal riixu ak ngalawal wal majju ak majju wal wadyu ak wadyu ñaari yooyu dina la ko leeralal ci kanam mu ne wal asbaabu sabab bi nga xam ne mooy yàq njàpp tamit annahu mustaqil mooy nelaw diis nit bu nelawee diisee mën naa ngalawal te du ko yëg naka noonu mën naa def leneen lu loolu te du ko yëg li nga xam ne day firi njàpp wal ixmaawu ak xëm nit bu ximalikoo dafa war a dem jàpp jowaat wa shukuru ak màndi wal junun ak sadum jinne wal xublata ak fonante wala lamsul marati ak laal jigéen nit ki bu jàppee laal jigéen bu ci jubloo bànneex comme ni mu la ko leeralee am ko ci yàqu na bu ci jubloo bànneex amut ko ci yàqu na
in qasara moo tax mu ne in qasara ndem jublu na ci àlladata bànneex aw wala wajadaha mu am ko ca waaw bu ci jublu bànneex am ko ci tamit yàqu na wa masu zakari ak laal sa zakara bi baatinil kaffi sa biir tenq loxo yi aw bi baatinil asabia wala sa biir cati baaraam yi mbokk yi xam naa dañuy yem ak yéen fii incha allahu taala ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu di wax lu leer ci yàlla lu lëndëm ci ñu nii la gàtt xam-xam ak gàtt àll in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi